Donc du grand mouvement La Relève Mohamed Sambou ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Mamadou Awa comme d'habitude c'est un plaisir de partager le plateau avec toi. di nuyu aussi ñu ñuy seetaan fii ci Sénégal ak fépp ci biir diaspora bi. jërëjëf di la remercier ci li nga nangu wuyu sunu invitation maa ngi lay tooñ léegi avant ñuy commencer naan la comment a été la circulation bi ngay ñëw nga xamal ma ne ma reprendre gul trop ba tey dafa libre nit ñi ngi circuler librement oto yi taxu koo bëri loolee am luñ ci mën a jàngat xëy na yow en tant qu'acteur politique Dakar tey jii nii lépp fi concentré wu mu mel ne le problème c'est pas un peu le système de transport bi ñu mettre en place mais nit ñi ñoo fi bëri les hommes politiques ñi fi weesu régime yi fi succédé ba tey jii nii dafa mel ne tout est concentré à Dakar malgré les efforts yi ñu def pour xëy na nit ñi mën di circuler librement le problème demeure. waaw je pense que pour entrer dans le vif du sujet da nga may rek ma laal li nga xamante ne ni état bi defoon na ko gouvernement bi par rapport à la politique de décentralisation. comme ni nga ko waxee lépp concentré wu ci benn. capital boo xamante ne ni ñu ngi wax 4 millions xëy na peut-être yegg na sax ba 5 millions. ci périmètre bu ndaw 0,3% en fait du territoire. loolu da muy indi mooy en fait ba léegi réussir guñu politique de déconcentration. bu ñu nee politique de décentralisation c'est quelque chose am na compétence yi nga xamante ne ni affecté nañ ko mais ci seen wàllu je vais dire efficacité ci ni ñu koy doxalee ba léegi ni amaguñ ci satisfaction mais leneen lu ñu ci defagul je pense pour désengorger un tout petit peu Dakar c'est la déconcentration. Déconcentration nag bu ñu ko waxee mooy lan moom mooy ñu dooleel en fait kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir région yi mooy ñu yokk seen budget yokk seen i budget de fonctionnement pour le moment budget ñu am budget administratif la c'est pour faire des dépenses par rapport ak personnel beeg yooyu mais ñu lu ñuy wax mooy li ñu bind ci suñu programme. mooy ñu def ay budget participatif maanaam budget participatif yooyu bu ñu ko joxee gouverneurs yi population locale bi fa nekk ñoom mën nañu à travers les projets à travers des demandes de projets yi nga xam ne ni mën na nekk fii au niveau national comme au niveau international ñoom ñu mën a aussi accompagner ces politiques de gouvernement parce que lu ñu gis mooy gouvernement bi ñu ngi def ay efforts. donte am na ay structures ay cellules yoo xam ne créé nañ ko mais ba léegi y a encore peu de résultats. Justement par rapport aux efforts faits par ce gouvernement pour désengorger Dakar peut-être pour soulager les populations est-ce que c'est pas ça le problème réellement parce que ils ont mis en place ay techniques de transport yoo xam ne bëri na BRT TER tey jii ils veulent remettre en marche le train à côté de ça aussi les logements à Dakar location bi cher tout ça le problème mooy li ñu yóbbu ci li ma la waxoon bi ñu soog commencé nit ñi bu ñu jógee Dakar rek yëf yi daal di solutionné wu donc yoon bi état bi jaar jamono jii nii je pense que am na problème boo xam ne xëy na dina régler problème ñi fi nekk mais xëy na nu ñu war a def ba ñenn ñi bokk am besoin wala ñàkk besoin ñëw Dakar mais toog fi nga xam ne fa ñu nekk réellement mooy li gën. Mamadou Awa population yi foog ñu téye fu ñu nekk. parce que boo xoolee tey au niveau des pensionnés yi par exemple ñoom il faut ñu ñëw ba Dakar pour ñu mën a recevoir seen xaalis. xam nga dafa am yoo xam ne en termes d'administration mënuñu concentrer lépp. ba tey nii ñuy wax ak yow am na ñoo xam ne ni pour que ñu mën a am seen service yoo xamante ne ni comme ni mu ko waxee sànq foog ñu yegg si ba fii. et loolu noonu tant qu'on ne réussira pas politique yi nga xam ne en termes d'administration ñi nekk ci bërëb yooyu noonu fu ñuy yeewoo ñoom dinañ fa mën a am seeni service public. dinañ fa mën a am seeni banque dinañ fa mën a am lépp seen jumtukaay yi nga xam ne buñ ko soxlay sans éprouver le besoin de se déplacer. mais loolu moo xew fépp. ñun réew ñu nekk fële di nga gis koo xamante ne dina nekk ci benn ville nekk ci benn département mën na toog 10 ans. voire même 20 ans. plus du soxla capital bi du soxla dem ci capital bi parce que tout est déconcentré. man je comprends pas ba léegi nii en 2023 ba tey am na ci service yoo xamante ni dañ ko concentré fii Dakar. da ngay gis ñoo xam ne avec le niveau des revenus qui sont extrêmement faibles yow nga war a déplacer wu jóge Tambacounda ñëw ba fii pour benn service boo xamante ne ni ça va te coûter peut-être benn 10 000. donc ça coûte cher pour la population ça coûte cher aussi pour l'État. Merci beaucoup c'était une bonne entrée par rapport ak l'actualité ak nga xam ne ñu ngi koy dund jamono ji je rappelle que vous êtes le président du grand mouvement La Relève naka lañ ko mën a déggee. waaw La Relève en fait daf fi nekk pour benn renouvellement de la classe politique ndax dañu gis ni dëkk bi depuis 1960 ba léegi dafa am lu muy doxee. ñun ñu tënku ci mbir yoo xamante ne ni am modèle bu ñu bëgg indi bu bees boo xamante ne ni dafay aajo ci lu ñuy wax leadership remarquable lu ñuy wax co-développement. ak li anglais di wax critical thinking mooy maanaam ci bépp organisation wala stratégie bi nga xam ne dañ koy def. du benn nit kese moom moo koy def dina ne am benn association benn organisation de personnes de ressources humaines wala sax mu nekk parti wala mu nekk sax ay partie civile ñoo xam ne nañ bokk xalaat.
nañu bokk xalaat ci vision ak ambition yi ndax réew boo koy tabax mënoo ko tabax ci benn 5 ans ci benn 10 ans il faut mu am benn réflexion bu ko jiitu ñu mettre en place stratégie ba pare mu doon loo xam ne luy wéy la du doon coupure parce que li ci problème bi mooy gis nañ ko dina am yenn saa yi commencement yu baax par rapport ak politique yi nga xam ne teg nañ ko fi. mais bu régime bi wàccee bu beneen régime ñëwee dañuy recommencer à zéro. exemple bi ma la joxe mooy tey jii le président Macky Sall ak son fameux plan Sénégal émergent horizon 2035 la wax mais tey jii nii amaana xëy na bu kenn falu woon déwén 2024 mën na balayer lépp indiwaat lu bees mu nekk éternel recommencement. c'est un exemple concret boo xoolee PSE nu muy doxee. dañu am ministère am ay direction ministère yooyu ak direction yooyu noonu am nañu seen i rôle ak mode de fonctionnement bi nga xamante ne ni moom lay doxee léegi ñu ñëw teg ci PSE mu doon beneen encore kuréel boo xamante ne ni c'est pour ci ñoom lu ñu wax. c'est pour accélérer la croissance. mais boo xoolee ci jeexital bi ci par rapport ak classement bi Sénégal am. ba léegi génnuñu ci les pays les plus pauvres. Ça, c'est vrai. donc indice de développement humain donc dañuy multiplier en fait direction yi di multiplier ministères yi di multiplier agences yi di multiplier initiatives yi. mais li ci am problème c'est l'exécution. La charge elle est lourde parce que aussi initiative yi bëri na li ñu mettre en place comme service et direction yooyu noonu bëri na ça bouffe beaucoup d'argent mais concrètement sur le terrain ci sénégalais bi nga xamante ne mi ngi dund au jour le jour est-ce que mi ngi koy gis réellement. mënu ko gis parce que dafa am problème de casting lu ñuy wax problème de profilage ndax ñu jox direction yooyu noonu. ak ci anam bi nga xamante ne noonu lay doxee mais mënuñ ci am résultat parce que bu fekkee da nga jël en fait administration yooyu noonu yëpp te rationaliser wu leen day am ay. double emploi au niveau de certains ministères de yenn directions yi. loolu bëri na trop ci tuuru direction yeeg institutions yi mettre en place ça c'est vrai. ñun def nañ ci benn jàngat boo xamante ne ni consulté nañu par exemple la loi sur les services publics le décret qui a été promulgué sur les services publics répartition des services publics ministère ak lu ñuy wax primature ak présidence mais quand tu vois en fait le nombre de corps yi fa nekk mais da ngay gis direction de santé. gis agence de santé gis ministère de santé mais tu te dis mais ñii ñëpp ñoom lu ñuy def en fait ban résultat la ñuy am est-ce que ce serait pas mieux d'avoir benn entité boo xamante ni moom mooy nekk ministère bi ci biir ministère bi ñu am ci ay démembrement boo xam ne ni lu ñuy def yëpp dafay rapporté wu ci ministre bi donc jàngat boobu ñu def ñu gis ni en fait dafa am une prolifération mun naa ko tuddee noonu et mooy répercuté wu sur le budget parce que ñun dañ koy wax saa su ne budget boo xamante ne ni un tiers dafa concentré wu sur des dépenses maanaam plus de 1000 milliards te ça ne représente même pas 1% de la population mooy am na problème d'arbitrage am na problème d'affectation de redistribution des ressources financières par rapport ak impact bi nga xamante ne ni moom la population bi soxla boo bàyyee 99% ñiy yeewu fonction publique fonction du ma wax sax fonction publique parce que fonction privée la à 99% mooy y a un souci mooy pourquoi en fait ñu jël tous ces moyens là engloutir ko ci benn ministère ak benn présidence boo xamante ni avec les fonctions les fonctionnaires sans pour autant tey bu ñu xoolee au niveau des emplois il y a plus de 800 000 lu ñu ci chiffres yi nga xamante ni moom la ñu yor 800 000 emplois sur une population de 17 millions. mais comment arriver à une répartition équitable raisonnable maanaam fexe ba tey jii nii xëy na li nga xam ne am nañ ko as néew mu fexe ba sénégalais bu nekk xëy na mën ci gis wàllam déjà yaa ngi doon wax sànq par rapport ak ñi ñuy confier tâches yi xëy na souvent manqué nañu compétence ñenn ñi xëy na c'est par rapport à la position politique moo tax ñu nekk fa loolu dafa dem ba dafa nekk une habitude tey jii nii au Sénégal yéen ngeen ñëw indi lu bees bëgg indi benn rupture mais la rupture dañu koy chanter encore et encore qu'est-ce qui nous garantit que xëy na voilà ça va changer concrètement. gis nga boo amul un mécanisme de contrôle avec des outils yi nga xam ne dina la mën a permettre ressources yi nga xam ne da nga koy allouer ministère yi ak direction yi. Ce sera extrêmement difficile de savoir si yow politique yi ngay def ni c'est efficace ou pas. ñun lu ñuy wax mooy il faut ñu rationaliser ba pare teg ci digitalisation c'est-à-dire lépp looy def mu am une transparence c'est-à-dire nga mën a topp procédure bi du début jusqu'à la fin. ki nga xamante ne moom mooy jox moom mun na am contrôle wala mun na am visibilité ci niveau d'exécution yi nga xam ne foofu la projet yi toll mais pour le moment loolu amaguñ ko. commencé nañ ko gis naa ni def nañ ko au niveau du PSE ak lu ñuy woowee seen BOS mooy bureau opérationnel. def nañu benn structure boo xamante ne ni c'est pour standardiser par rapport ak application yu ñoom yu ñuy utiliser sur tous les projets au niveau transversal ci ministère yépp mais boo demee def jàngat bi def enquête bi da ngay gis ni ñoom foofu la ñu yem c'est-à-dire dañuy établir le premier niveau mais niveau bu ci des fi nga xamante ne dina am exécution am résultat bi ñu ci soxla par rapport ak ressources ñoom yi ñu ci dugal
foofu la problème yi nekk. exécution résultat suivi bi surtout parce que aussi Sénégal xëy na ceux qui nous dirigent n'ont pas cette culture de sanctionner mu ne sanctionner mooy xëy na nit ki bu fekkee dafa nekk ci benn barab et que résultat yi ci xaar gis ñu ko ci ñu sanctionner ko ci bu ñu gisee aussi ñu dolli ko promotion comme on a l'habitude de le voir xëy na ci yenn pays maanaam nit ku nekk li nga mën ñu confier la ko concrètement mais au Sénégal les pouvoirs sont souvent très politiques pas pour ne pas dire toujours am na sax lu ñu bëggoon comme changement par rapport ak ki nga xam ne mooy nekk le chef de l'État mu génn carrément ci wàllum politique mais loolee est-ce qu'on est prêt jege nañ fu ñu ko mën a séparer. je pense que sorewutuñu parce que ce que je dis toujours mooy la citoyenneté atteindre na quand même benn niveau d'évolution ak d'avancement par rapport ak analyse ak ñoom prise de position yu ñu mën a am. ci politique yi nga xam ne ni moom la état bi di doxal. li des moom mooy leader politique yi ñoom ñu conformer wu par rapport ak demande ak exigence bi nga xamante ne ni moom la population bi jël. mais comment les contraindre pour ñu mën a conformer wu ci loolu parce que aussi le président il a beaucoup pour ne pas dire trop de pouvoir. waaw xam nga dafa nekk loo xam ne je pense que c'est un phénomène traditionnel. mooy parti yi nu muy évoluer maanaam ñun ñi bu ñu nekkee ci biir parti yi déjà. foofu dafay am ay guerre de positionnement. bu ñu xeexee ba jël nguur bi kenn ku ci nekk dafay laaj benn certaine récompense. ça c'est vrai gagner ensemble gouverner ensemble. exactement c'est ce qu'ils disent. moo tax léegi mouvement yi am solo parce que mouvement yi ils sont un peu plus indépendants. Donc au niveau de ces distributions de ces postes ak de ces responsabilités je pense que y aura beaucoup plus de flexibilité par rapport ak ki nga xamante ne ni moom tey bëgg na doxal benn ministère wala benn direction ni parti yi di fonctionner c'est assez lourd et. loolu moo leen di tënk ba nga xam ne ni parfois du ñu mën a jël comme ni mu ko waxee sànq le bon profilage mooy casting bi ci war. kan la ñu war a jël ci ces postes stratégiques ministère de souveraineté yi ñan ñoo ko war a doxal politique mënul ñàkk ci. mais ñu mel ne yow aussi gis nañu dans le passé ay borom xam-xam yu njiitu réew jëli ndax xam-xamam teg ko fenn mais dañu dem ba ci biir ñu contraindre ko wala sax ñu am nañu jaar ak moom ba muy def politique ba exemple yi bëri nañu mën naa ci joxewaat ci loolu aussi c'est un réel problème boo xam ne voilà mën nga ñëw ak say idée am xam-xam mais da ngay dem ba ci biir après réalité yi dab la nga ne ci leneen. question de gëm-gëm la ak de conviction. man personnellement je pense que j'ai toujours travaillé man professionnel laa liggéey rek laa xam. mais malheureusement am na ci ñoo xam ne ni seen àddina yëpp politique lañ def. donc ils ont eu l'école politique la formation politique donc ci loolu la ñu amee seen lépp dina leen des benn moment boo xamante ni ni du ñu mën a séparer wu la chose politique par rapport à la chose bi nga xam ne ni moom mooy l'économie li war a doxal réew mi. moo tax sànq ma junj ko mooy arbitrage bi nga xam ne war nañ ko mën a def pour nit ñi nga xam ne jag nañ leen pour ñoom. des technocrates ñoom ñu mën a gérer yenn direction yi wala yenn ministères yi ak ñi nga xamante ne ni ñoom mënuñu ñàkk c'est des politiques parce que tamit réew noonu lay doxee il faut que mu am benn équilibre entre ñu ñuy jël ñoo xamante ne ni ci wàllu politique nañ doxal ak ñu ñuy jël ci wàllu technocrate tey jii bu weesoo profilage bi mettre en place li nga xam ne mooy politique bi ñu war a jëmale fi ñu bëgg a jëm ak aussi xëy na suivi bi war ak les sanctions et autres mais loolu am na lu ko jiitu mooy xëy na une bonne politique ak xam ci yan pilier yan levier ngay appuyer wu pour mën a demal kanam Sénégal tey jii nii ak li ñu am comme potentiel fi yoon bi ñu tegu ndax jàpp nga ne bu baax bi la. non sans parler des hommes mais la politique mise en place je veux dire. la politique mise en place je pense que dañu arriver à une certaine limite. ndax donte dañuy wax ni lu ñu def depuis boobu ba léegi on a réussi à bâtir une nation bu ñu nee nation mooy institution yaa ngi fi. et génération yi nga xam ne moom moo weesu moom moo fi jógee moom mooy président Abdoulaye Wade. ak tey Macky Sall. ils ont beaucoup misé sur la construction sur les acquisitions maanaam. tabax tali yi maanaam jënd tout ce qui est terre tout ce qui est train tout ce qui est avion ñun dañu gis ni benn majeure partie du budget en fait foofu la ñu ko dugal alors que fu mu toll nii dañu toll ci léegi ñu renverser tendance bi c'est-à-dire au niveau du développement ñu accorder ci benn pondération boo xam ne dina mën a tax au niveau du capital humain nit ki mën ci gis boppam mooy ñu élever les salaires moom mooy mu am un nivellement par rapport au salaire minimum bi nga xamante ne ni pour le moment pour man c'est dérisoire boo xoolee le coût de la santé mais c'est pour man c'est très très cher boo nit ñi lu ñuy bu ñu feebaree bu ñu na leen naree hospitaliser plus de 35 000 40 000 francs par jour ci salaire minimum bi nga xam ne ni on dit que 70 000 75 000 c'est impensable donc loolu noonu mooy yoo xamante ni moo war a engloutir le budget
lépp luy santé. mais comment arriver à ça parce que aussi nee nañu réew dafa soxla ay infrastructure développement tey jii nii xëy na les routes on disait souvent que kenn du ko lekk mais après on s'est rendu compte que am na njëriñ na la permettre nga dem ak ñëw rapidement aujourd'hui avec Macky Sall aussi il y a le système de transport boo xam ne mettre na ko en place bu faciliter ñu bëri soulager leen maanaam est-ce que bu ma la dégloo dañu war a privilégier social bi gën a jàppale askan wi wala fexe ba juste trouver le juste milieu équilibre bi nga xam ne moom moo war. ba léegi lu ñu def dans le contexte actuel. construction bi ngay wax noonu ak infrastructure yi lu war la dans un pays mais dañu jàpp ni. moo war a jiitu wala. warul jiitu. ah ok. voilà en fait pour man dañu inverser priorité. ok parce que nit ki nga xamante ne ni tey yow defal nga ko terre defal nga ko infrastructure transport beeg yooyu yëpp te amul xëy wala boog amul revenu. boo xamante ne bu mu ko jëlee. amul njëriñ doo am njëriñ. ça c'est vrai. donc boo investir ci nit ki ba nga xamante ne ni moom d'un point de vue social d'un point de vue humain am na assez de ressources financières pour que moom mu mën a am benn logement mu mën a am li mu fajoo mu mën a am li muy jànge wala li mu yóbbee doomam yi ñi dem jàngi loolu dafay am beaucoup plus de sens parce que ñun je pense que dañu nekk ci benn politique di copier lii nga xamante ne ni moom la colon yi def. wala boog ñu topp benn direction boo xamante ne ni duñ ci boole trop benn observation wala benn analyse critique. moo tax ci suñu texte ñun dañu ne duñu fonctionner comme lu ñu faral di def maanaam lépp lu ñuy def ci wàllu politique wala ci wàllu programme dañ koy critiquer de façon positive est-ce que lii aajoon nañu continuer ci même système bi. est-ce que amal nañu njëriñ est-ce que amal nañu efficacité ñun buñ ci soxla. mais Mamadou Awa demal ci ministère yi demal ci direction yi rien n'a changé. lu ñu doon fonctionner depuis 1960 ba tey yow boo soxlee document dafay jaar ci secrétaire bu jaaree ci secrétaire bi war a laaj signature après signature. bu fi nit ki nekkul bu fi nit ki nekkul tu dois attendre mun nga jóge Tamba ñëw ba fi doo gis nit ki c'est énormément de coûts yoo xamante ne ni c'est lourd pour ñun ñi donc moo tax ñun ñu ne il faut que ñu digitaliser à tous les niveaux. digitalisation moom moo ñuy permettre nit ki fu mu mën ci nekk moom mën ci jot après la question mooy nit ñi en général ils te disent que contexte Afrique wala contexte d'un pays sous-développé est-ce que mën nañ ko def man je pense que mën nañ ko def parce que am na dëkk yoo xamante ne ils l'ont réussi ici en Afrique et ci jàngat yi nga xamante ne am na experts yi lu ñuy wax en matière de technologie Afrique bokk na ci dëkk yoo xamante ne ni ñoom ñoo gën a avancé comparé à l'Europe et aux États-Unis tey xale boo gis mi ngi téléphone am il y a beaucoup plus de téléphones ñu ngi wax ne il y a beaucoup plus de téléphones par rapport à la population. mais on ne fait que consommer malheureusement maanaam industrialisation xëy na bi jox xam-xam bi xale boobu noonu dafa manqué bu baax Sénégal ak yenn pays Afrique yi. mais loolu mooy rôle en fait gouvernement bi ndax ñoom dañu war a créer ay forum yoo xamante ne ni ak ay séminaires yoo xamante ne ni ak ay agences yoo xamante ne ni dinañ mën a accompagner dans la formation. y compris même dans la motivation parce que réew yële noonu la ñuy def. nit ñi dañuy faral di jaawatle en général ils te disent que fee réewu tubaab bi ñoom xëy na am nañu une certaine intelligence am nañu un certain niveau nit yëpp benn la ñu. mais il faut que nga jox leen ñoom jumtukaay ñu soxla. pour que ñoom ñu mën a sawar ci. on dit souvent que le milieu détermine l'individu jàngal nañu ko à l'école mais tey jii nii aussi en Afrique. est-ce que amul lu ñu war a tabax avant ñuy egg foofu maanaam li tax xëy na nit ki am même chance que ki nekk bitim réew est-ce que loolu moo ñu manqué d'abord. waaw mooy loolu da ngay wax li nga xamante ne moom mooy la mentalité déjà. ci li ñu war a changer suñu mode de vie la mais loolu yëpp ci biir éducation lañ ko mën a amee mooy suñu ndaw yi ñu tàggat leen ñoom ni nga xamante ne noonu la ñu war a doxalee et. au niveau de l'esprit bu ñu demee ba nga xam ne ni am nañu un contenu d'un programme wala ci anam système éducatif bi nga xam ne na leen mën a permettre qu'ils soient libres de penser ñoom ñu mën a aussi stimuler seen intelligence ak seeni réflexion mën nañ fa yegg parce que pour le moment loolu tamit beneen problème la moom mooy au niveau de l'éducation on ne donne pas en fait lépp lu xale yi soxla pour que ñoom ñu mën a autonome à un certain âge mën a am une indépendance am cette critique bi nga xam ne na leen mën a permettre ñu ne lii baax loolu seen rôle la yéen les jeunes leaders parce que ñi fi nekkoon ñoom je pense que seen jamono wéy na ils ont atteint leur limite d'où votre engagement xëy na peut-être en politique loolu mooy suñu engagement en politique te maa ngi ciy liggéey maa ngi ci terrain bi et di waxtaan ak jeunes yi je fais souvent des conférences damay animer ay symposium di waxtaan ak ñoom ci ñoom seen taxawaay ci seen responsabilité pour tey ak pour ëllëg ak ni àddina bi di fonctionner surtout au niveau géopolitique ndax àddina bi léegi c'est un village planétaire lépp luy xew fii rek dina toucher un tout petit peu le monde. L'Afrique dafa yàgg dafa yàgg na ko expliquer
sukkandiku ci yenn réew yi nekk bitim réew tey jii nii aussi en Afrique de l'Ouest ak même du centre mi ngi nekk en vogue dernièrement cette volonté de rompre avec l'Occident mais ni ñu koy defee est-ce que yoon bu baax bi la exemple li may joxe xëy na mooy les pays yi nga xam ne ils ont rompu avec la France de manière très brutale mais est-ce que c'est ça la solution? Je pense pas que c'est la solution parce que fii comme ni mu ko waxee rek c'est un village planétaire. ñun nag en ce qui nous concerne Sénégal institution la réew la boo xam ne ni tabax nañ ko y a eu les alternances et que par rapport à cette rupture pour man c'est possible parce que ñun dañuy jàppee suñu bopp comme des acteurs décomplexés xam nañu seen système de développement modèle yi nga xam ne utiliser nañ ko pour yegg fu ñu war a yegg donc à un moment donné pour ñun soxlawuñu en fait ñu yegg foofu dans cette rupture brutale mais war nañ mën a am fulla ak fayda boo xam ne war nañ mën a gérer ñun suñu ressources naturelles war nañ mën a am ay mécanismes de fonctionnement yu adéquats yoo xamante ne ni par rapport ak contexte actuel yu ñu nekk ni war nañ ci mën a gis suñu bopp. Revenant sur la situation politique actuelle tey jii nii réew mi naka nga ko gisee en tant que jeune leader boo xam ne il a passé beaucoup de temps à l'étranger tey jii nii ak tout ce qui se dit cette manière de faire la politique ak climat bi nga xam ne jamono ji animosité xëy na daf ci am solo trop ban analyse nga ci am ak kii comment expliquer la responsabilité kan lañ ko war a mën a jox. Bon responsabilité bi je pense que ñi nekk ci nguur bi la tey ñoom ñoo fi nekk et quelque part on va dire que la population suit politique bi nga xamante ne ni moom la fi nguur bi teg mais c'est quand même assez dommage. C'est assez dommage parce que Sénégal amoon na avance ci wàllu stabilité. ci wàllu sécurité. et fu ñu waxee stabilité ak sécurité lu ci war a topp moom mooy développement mais ba tey comme ni mu ko waxee combat bi ñu war a mener. moom mooy le combat pour ñu génn ci ces pays les moins avancés nekkuñu ci. donc on est en train de faire de la politique politicienne kenn ku ci nekk yow sa intérêt ngay xool et qu'on ne se soucie pas quelque part sur les intérêts yi nga xamante ne moom la Afrique am te Afrique jamono jii nii dafa nekk ci benn genre. Je vais dire hégémonie boo xamante ne nit ñëpp ko soxla. gis nañ crise yi xaw Europe gis nañu li nga xam ne ni moom moo am au niveau de la guerre Ukraine-Russie. mu am ci loo xamante ni dafay profiter Afrique te kenn du ko dégg. dama ciy joxe benn exemple am na ci sur le cadre du pétrole et du gaz. Les contrats qui avaient été négociés mu waroon indil Sénégal ay plus de je pense 700 milliards par année. Ils ont revu des contrats à la baisse parce que. ñi ki doon fournir mooy la Russie bi nga xam ne dafa am problème ak Europe tëj na foofu noonu. et ubbi na ay opportunités au Sénégal ñi ciy wax ni amoon na normalement léegi lu ñu ci waroon am dafa war a tripler par rapport ak retombées yi ñu ci war a am ndax léegi Sénégal dafay fournir aussi. Europe ci ñaari mbir parce que bu fekkoon ni Europe dafay fournir Russie dafay fournir Europe délai de livraison bi dina doon yegg ba ci 12 jours. mais bu fekkee Afrique ak position centrale géographique bi nga xam ne moom la Sénégal yor ci 4 ak 5 jours la donc yooyu yëpp ce sont des avantages yoo xamante ne ni tey doo dégg nguur bi di ci wax doo dégg kenn di ci wax et je pense que population bi soxla na genre information yi noonu pour seen xel dal pour ñu xam ne ni li ñuy wax nii mën na nekk njëriñ pour ñun et mën na nekk aussi benn espoir. Et quel doit être le discours en 2024 parce que ñu ngi jëm ci élection yoo xam ne le président sortant du bokk ma particularité bi xëccoo bi metti na le discours est vraiment pollué wax ji xaw na egg suuf sori lool ki ñu war a tànn xëy na di nga bokk xëy na di nga am koo àndal on ne sait pas encore bëggoon xam seen taxawaay mais également le citoyen qui doit choisir sur quelle base la war a tànnee. par rapport ak citoyenneté bi ñun on ne fait pas de doute. ndax gis nañu ñoom ñu ngi waxtaan ak ñoom ñu ngi leen di fekk ñoom fu ñu nekk et le discours bi nga xamante ni moom lay am pour le moment je pense que ñëpp gis nañ ko tout le monde a besoin de changement lu ñuy xaar mooy une vraie transformation un changement en fait dans les approches dans les démarches à faire te ñun ci loolu la ñuy dox. élection yi junj nga ko léegi bu soobee yàlla dinañ ci dem parce que c'est un maintenant am nañu suñu parti politique ñi ngi liggéey ci loolu dans peu de temps dinañ def suñu. une troisième voie wala vous êtes dans l'opposition critique bi ñuy gis très souvent. ñun on est plus dans l'opposition parti centre parce que lu ñu gis encore une fois moom mooy état bi mën na def ay moom nguur bi mën na def ay jéego. waaye dañuy gis ni opposition dafay bouler ara lépp. malheureusement. boobu ça dépend du côté bi ñu nekkee en fait. voilà tout dépend ci côté bi nga nekkee. yow li la arrangé rek ngay def. donc loolu nag moo fi war a jógee. waaw loolu moo fi war a jógee parce que tamit loolu ñun arrangé wuñu parce que boo xoolee comme ni mu koy faral di waxee Sénégal dafa nekk réew bu tuuti nekk réew bu ndaw et amuñu noonu trop
capacité de production wala de financière pour ñu mën a rivaliser avec les grands pays. donc bu fekkee li baax li fi nekk ñun mënuñu ko ndamoo wala mënuñu ko fësal donc liggéey bu ñuy def même bu ñu accéder au pouvoir dafay jafe. sànq ñi ngi waxtaanee di jox exemple PSE ak li nga xam ne mën na arrivé xëy na ëllëg maanaam sur certaines questions tey jii est-ce que jaadul woon l'opposition ak le pouvoir toog ci waxtaan même bu fekkee bokkuñu gis-gis pour tënk loo xam ne ëllëg dina survivre un régime. loolu pour ñun c'est indispensable c'est-à-dire pour ñu yegg ci développement. pour ñu yegg ci transformation ak changement bu ñu bëgg. réew yi nga xamante ni ñoom ñoo développé jamono ji nii ba pare ils font face avec ces crises. ñoom noonu lañ doxalee. du ci lépp mais dina ci am ay points saillants. yoo xam ne kenn du ko laal. maanaam le pétrole le gaz la sécurité. yooyu dafa di ay arguments yoo xamante ni kenn du ko politiquer. après sur le reste sur les démarches sur l'approche kenn ku ci nekk yow mën nga am sa doxalini bopp donc moo tax leader politique yi il faut que ñu seetaat seen taxawaay. dama koy faral di wax saa su ne entreprise man benn bi ma doon liggéeyee. benn entreprise en Europe mat na budget wu Sénégal. C'est pour dire le retard que nous avons au niveau de l'Afrique et du Sénégal. Donc bu fekkee dañ nar a xiiroo ŋaayoo sur des détails je pense que lu ñuy def nii yëpp malgré les volontés ak financement yi fu mu mënti jóge endettement yi ça servira. Merci beaucoup Mohamed di la remercier ci sa présence waxtaan bi amoon na solo. maa ngi lay gërëm bu baax a baax jërëjëf. merci beaucoup Mohamed Sambou mu nekkoon na sunu gan waxtaan wi am na solo di ko remercier ci échange yi nga xam ne am nañ ko les propositions données pour un Sénégal meilleur moom mooy nag président du grand mouvement La Relève di ko sant dig daje suba ak jàmm 19h30 beneen gan jaa ngeen jëf merci beaucoup. C'est moi.